ñu jënd ci nag benn chapelle noonu mu ni ma kay visité ko ma dem fa la mu ko jënde jar na fukkam yàlla xam na ko parce que ci li ñoo tuddee marmar wax moom lañ ko liggéey xam nga marbre ñaar la arab yi ñooy wax marmar waaw xam nga ñaar la bu sauvage bi boobu moo am valeur mooy bii xoy-xoy yi amul benn valeur waaw ça il faut le dire ma di ko sow nag ni ko waa lu tax nga jëkk ma ci parce que marbre bii nangam soow pour wax la mu mujj d'accord pour céder ma ko bi ma seetee ba seet ko ci biir xam ne moom a ci gën a yey parce que man ñetti pièces Sicap moo ma gënal château ba ci diggu Paris yàlla xam na ma mujj ko bàyyeeg moom waaye léeg-léeg ma dem fa seeti ko waaw ci biir loolu mu mel ni nag kon ba tey ci côté boobu dafa am luñ ci war a bàyyi xel